wax ju rafet rafet gërëm naa la ci bu baax a baax ndax mu ngeen fi nekkee ba tey itam yéen a ngi góorgóorlu si di jéem a xam soxla nit ñi di leen seeti di jéem a gis loolu di seen warugar ci ñoom lu ngeen ci man ngeen di ko jéem loolu lu baax la ndax mooy seen liggéey li nga xam ne moo aju ci man nag li ma la ci wax rek lu gàtt la moo di képp koo xam ne nga ne fii ci réew mi te wax ne defar rek moo la tax a jóg da nga bëgg a liggéey ngir dolli ko réew mi jëm kanam loolu daal soo ma gisee ak soo ma gisut booy boo xam ne am na maa yow ci loolu ndax danga ma ca fekk loolu rek laa fi def moo fi leneen ndax dama jàpp ne réew mi lu ci xew rek man la ci xewal ndax réew boo xam ne yow mën nga ko gën a jëm fenn amula dara feneen lenn mu mën a mel ci ngay nekk su mettee ci ngay nekk su baaxee ci ngay nekk doo ko gën a jëm fenn ko mën ci defar ko ndax mu yaatu ba toogaay bi moom rafet loolu war nga ko def kër gi ma def nag loolu moo ko andi loolu ngeen wax nag ci solo yi ferme yi ñu war a créé ci région bi wala sax ci réew nag ñu ngeen ko wax yoon bi fii daaw itam li ñu wax rek mooy li ma leen waxoon loolu ba tey ma ngi leen ciy déglu waxtu boo xamee ne jëm nañ ca na ma leen waxoon rek foofu laa ne ba tey lekk naa ca bu fekkee suuf la yoo xam ne mën na koo liggéey am naa ko bu fekkee aw nit la ñoo xam ne mën nañ koo liggéey itam am na fi matériel yu ko war a liggéey it lu mu ci soxla woo mën naa ko am lu mu ci amut mën naa ko jënd kon nag tàmbali bi ak encadré bi loolu da ngay ñu deli ko waxtu boo xam ne tàmbali ngeen ko ñee ngeen ni ngi rek te ñu jiitu ci lay bokk boobu ba tey nag loolu rek ci ñu ngi ci sama xel su ñu toll nga xam ne ko ne ba tey jógu ma réew mi ne ci mu toll léegi loolu ngeen xalaatoon ba di wax naan war nañ koy def ay forage def ay ferme ngir war a mën a jéem mbéy moo xam ne ñu doy ci taw bi loolu rek moo di mënta ñàkk ndax mbéy daal mënees ko waaj rek ci taw wax taw xamuloo ko muy jeexee xamuloo kañ ñu dikk foog nga am leneen loo xam ne dafay aju dafay dale ko ci loolu la mu dëkkee baax na su di ko it am leneen loo tàmbali su matee baax na su matee am leneen lu ko mën a mottali loolu mooy li mënta ñàkk te su loolu lu amul teew ñu itam coono bi dafay nekk rek daw fi am naka njëkk sax dana am léeg-léeg mu am ñaari ñetti at yoo xam ne ndox mi dana manqué as lëf waaye li mu tegale ak manqué bi mu manqué kenn xamu ko xamuñ lu andi loolu te donte ne sax dafay taw taw bu bari yëpp ndoxum tawas des ci amoon taw yooyu ci mbay ndax nit ñi boo xam ne am na réew yoo xam ne danga taw la juróom-ñeenti weer wala sax fukk fay na waaye teewul dañuy def irrigation ndax loolu moom mënut a ñàkk ci mbay rawatina fii nga xam ne bu taw baree ñetti ñeenti weer lay doon lépp loo xam ne wees na koo liggéey daal moo di coono investissement bu ñu mën a def ci boobu ñu ko ëpp njëriñ ci nit ñi moo ko ëpp njëriñ ci réew mi loolu daal maa ngi leen koy fàttali def ci yoon yi gërëm naa leen sant naa leen ba tey tam loolu moo ngi koy déglu moo ngi koy nekkal ko waxtu bu bëgg waxtaan rek dana ko mën a am